sama digënté bi du andi ñu aduna ndax bu may gisul yaa dañ na ngi def wër na lay wax kon alal taxul mu top ñu andi seen ba ta xam bi dal jitt ci suñu imam moy lan digënté maari na ak jëm ak gadiyam ak sukkel waaw ki mamam ak suñu mam ñoo daan and mamam sax ci suñu mam la jëbël woon lolu du bari xam nga xam nga fallu benzami seigne fallu amar lañu tuddé waxu bu fa antan jobe ndaay ñuy way seigne bu amar lañu tuddé ñun ñoy seigne suñu bay ñoy seigne bu papa ñu ngi xam bayam da and ak amet amar suñu borom nak ko moko may and ak mom kon and gi te suñu mam lool bu nak mo fay rek dëgg man xasside ya nak sama dëgg lool moy gi daawu ma déglu ni ci biir amar lool ko yag na da nga dañu ñu baye ma mu ñew dugg ci bëw bi genn mo ma na ki ne da la bëgg ko xam nga mo ci señ tuwa la bëgg man ko mo tax ma ñakk ko dañu ñu am na ko dañu yalla wonu mu ak ñakk fay na wonu mako ak ñakk fay man ma ngi dina and yow suñu gisee lo xamne xéxu ma manam xéxu ba ñu jige ci señ tuwa rek mo dooduma am na da kenn señ tuwa japp señ tuwa ma xam ni ki yëmele wor señ tuwa dara ko mo ñëw and bi ni ñu barké leer alquran fi ñu ñoo xalla yaam ko ci sax ñu and bi ko tagge ko at ma gën ci way ki nak seen bamba la ñen may ñu addé dégglo wani wala may ñew ci yow ci sidi bi lay tam ma jahal saqiruna yuqilul kabir am diiné nek ay dawé Seigne Touba ñaar yi ma ci teunk moy li nga wax mëno ñak féda mëno yagu wax fi nga bok manam bok ci fami bu ba bok ci askan bu ba ndax amna solo ci ko wax légui yoni ndibi bi mu ñëwé ma suñu borom dafa fekk na jëlu nek mu wacc gilem ji baye gilem bu dox kër bu mu dugg fofu may dalu baye yoni ndibi wacc gilem bi baye gilem bu dox mu dem dugg ci keur wa ayu wala am sar mi ko mam kon ñu dono sax ci yonent bi fop señ tuba ray fu lepp ñu koy jaay dinu ak tari ndax moy lepp wax nga ko wali mi señ tuba ngeen ande yaakar na ñu ngi doon gisu tuba tay ñaar yoon defal dañu telephone dafa yaay nokkolo mom mo ro baax mu lo ñëlon sa gër ñaar yoon jang fa ci de ngir yalla gën ci dem ci tel gi gis na ñu ñu wax tamit ñu ko wax ci sunu dëgg bonu ko lu ko wax ni ya ci ni bay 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 bo ñëwé ramdan nga xol ñafa tok ñep ak ñafa nek ku ci nek rek fa nga ko jëlé ak fa nga ko yobbu ak fa nga ko tekkel gi ma ngay dimbali ay doomu adama ñoo dimbali wo personne aduna ngay dimbali mariage yi may sa digé mar aji nar mi ci gor jëk dess mi ci lambay deug la yow gor nga garmi nga ak man seul man xali man bu wala gisé rek dina jëlé jëf da nga dimbali may dimbali ci biir famille di ci jappalé li ci biir famille di ci jappalé ñu ko japp rek ñu japp ko da wala koy wax tay de sidi mi tok bi sama nak wa ma ñew ma ñew tuti de nga dama bëgg ñepp tok rek ba paré ndax ñun bu ñu ñëwé fi ñu tegg ci xew bi ginaaw yalla ak yoonu ci bi patron moko ku ko japp ñu japp la ku ko bëgg ñu bëgg la ku ko fonk ñu fonk la man tuti mané mariasi mesebige mar ajinar mi tuddo jël dinaw bi papa ci ngi ne abdu ñoko top won diko jangal fasay di man ñoko ko fay
Nous sommes tous les deux.